gars balaa deuxième son bi waaw mu gaaw tuuti gars yi man damay dégg akasugi rek bàyyi ku nekk dama bëgg a xam sa tur fii ci seet mu gaaw noo tudd. man maay Khalil. kii mooy Khalil gars yi maximum de bruit pour Khalil. yow. élément xel ñaar ma nigga. xel ñaar ma nigga maximum de bruit pour xel ñaar. moom sigin bi. sama gars yi maa ngi leen nuyu man la Talla BTV what's up. Talla BTV. est-ce que jar na wax tur bi. dafa mel ni jaratu ko de. Sorry l'officiel. Benuma jeng benuma daaru waay. Comme rap si ceeb keneen doon ceeb wala ndox si keek yokk jóg di teg bi bon di xeex bon di clair ci sa xol bu wow bu xeex mais booy teebul foog ni jeex na may bés bi la ko di yee. investir ci benn amoo sax benn fils di tuut waroon fi seet sa benn sa fils di jóg di mën a mën du kàtte seen bopp fu Messi di tuut man si tur bi ak Messi jël sama Pepsi di du ma segg ci kaas wala si série di xaar mbala si série di tax carrière bi mënoo ko sànqal ni nga sëgg di kaas topp na série bi jaar pare te série bi kaas sama kase sa di ko takk di jëlee di xoolal ba xaw a ko bi di yee série bi même dama xooli sa jàng mu demee ma kese si série bi dem série bi tax bi mu mënut te amatuñu adversaire ba ñëw foog nga ma waay yaa ngi li may fay suba naaru laay suba Dakaaru Njaay di clash politiciens yi di leen di wax ci ñoom à chaque fois mais loolu kese mënuñu avancer loo même bu fekkee mënul ñàkk ku nekk son bi mu ngi tudd Free Sénégal
mais est-ce que ku nekk fii nii mu ngi free moom ah est-ce que ku nekk mu ngi free fi ñu taxaw nii ñu bëri mënuñu taxaw na ñoo ngi free xam nga lu tax gis nga ñi fi nekk ñëpp ñàkkul ñoo xamante ni ñu ngi dund ay situation yoo xam ne ñemewuñ ko sax wax yaa ngi dégg xanaa waa ñu waatal tuuti am na ñoo xamante ni dañuy nekk si benn nekk ay plus de 5 personnes loolu ñàkkul fi ñu taxaw nii am na yoo xam ne dañuy dëkk si kër di fanaan ak seen papa loolu ñàkkul fi ñu taxaw nii xam naa si dara parce que am naa fu ma jaar man tamit léegi xam nga la mooy tax nga free léegi gëm sa bopp nekkul nga dem jàngi amay diplôme liggéey amul nga toog non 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 xam nga la mooy gëm sa bopp gis nga nit bul nangu à chaque fois ngay tàllal loxo xam nga lu tax nit ki lay jox dina dem ba bu lay jox sax yéene bi dootu fa nekk li nga koy ñaan rek pour mu débarrasser wu moo tax mu lay jox loolu nag dañ ko war a bañ képp ku nekk si ñun dañ ko war a bañ am na ñoo xamante ne dañuy liggéey guddi bëccëg lan moo tax ñun mënuñu liggéey guddi bëccëg ah ñu bëri dañuy jóge si yeneen dëkk ñëw Sénégal di jël ay liggéey yoo xamante ne du ma ne ay liggéey yu ñaax fayda la mais dañ siy def pas-pas def si ful la parce que dañu am lu ñu gëm nga free mooy ngay demal sa bopp nga free mooy boo feebaree ngay faj sa bopp nga free mooy boo soxlaa ngay jox sa bopp free boobu noonu laa bëgg ñun ñu taxawal ñun jeunesse bi te day commencé si kenn ku nekk si yow lay commencé bëri na ñoo xamante ne dañuy jàng am diplôme am benn salaire après pour ñoom jeex na am benn salaire bon peut-être 500000 mais loolu kese mënu la téye da ngay dem ba nekk mag retraité dem ñu lay jox ay pension te du la mën a téye dañoo war a yóbbu suñu bët fu sori bañ a am ay biiru picc neex na trop ñu def musique bi nii ku nekk fee ci tëb di dal après ñu dem ñibbi amul sens Sénégal ñun ñoo ko mën a defar parce que jeunesse bi moo fi ëpp ñun jeunes yi ñoo fi ëpp dañu moytu yu ñàkk fayda yi ay TikTok ay affaire am na yoo xamante ni baax na waaw mais bu mu ëpp man li ma yéene sama bopp laa yéene képp ku nekk fii nii yàlla moo may seede yàlla moo ma tiit moo tax tey may taxaw wax ak yéen si ni may wax ak yéen nii waaw ku nekk situation bi nga nekk ak lu mu métti fexeel ba yow nga génnee si sa bopp da ngay njëkk a gëm ni yaa si war a génnee sa bopp gars yi est-ce que ànd ngeen nga man si loolu merci beaucoup. tabax kër étage building essence ci biir naan ci biir gën a jàpp di the ground bitches choléra taxay laaf bitchi ci hey gën a damay raaf pour fii dama laaj ini cucu snap wala kuku snap siri man maay favori un président FIFA jàngal sa papa sa maam balaa ma sax sigim gis nga may wékkate ba maa yem ak maam xiif taal sa jëmm saw sa ruu ba asamaan si xiif kaa ma mel ni repas jox la sa 10e shot of the night hip ci kaw the night tell me right now for the world away you may not now I'm me of the day tout le monde hey loo ñeme ñàkk loo def day càkk loo def day gàtt noonu yema jàpp saw la ngay naan nga ne xooyale jàpp toog leen seen place te comme samay gaal or la may gas ni nga fokk ngeen congelé man sa carrière sa album sa ballon demoo sa rapport ci base du mañaan kese ko nekk mu baal ma beneen mënuñ ci man dus ni tubaab bi hey boy du firo biir benn boy du firo biir di nga fokk yu wuro shit lu dul dox ay kilo shit ma ne fokk di bloc yi du may dox ci bureau bi ma ci bandi yi police di taw ngay taw ba gis police du ma leen caabi waay bu leen ci dee du sa di fekk di ku nag di dee pour seen i beeg si suuf seen i déew pour si play nga pour seen i boy caa si daal ku ma si ñee la ma du kartaxe ku ma si ñee sagal na gaay bëggu ma si ñee ku ma su nekk yor ku ma du kii naan the night hey the night is me call me right now for the world away you may not know I'm me tout le monde, l'oreille. Oh, oh, oh.
I'm the nightmare, you know, the nightmare is me. For the right now, for the moment when we not know. I'm me, I'm the nightmare, you know, the nightmare is me. For the right now, for the moment when we not know. I'm me. Yeah, yeah. Tout le monde, tout le monde. Allez. Tout le monde, tout le monde, tout le monde. She said, hey, do my number. You never been a ton of many. Ton of keki sama deri. Déguma. Nagul gëmal yàlla nagul. Hey, ñu ne xaalis c'est dans tel mind English. Hey, police escorte ma président lay toppatoo. Arrosé ci chéri précis sama déwi fee. Xaji da ngay dëggal weer mi fa la dédiqué. Ah, sagi bisi damay jaay. Never gaaw balaa sa sunu dee. dama judd fekk musique tey ñi mu dugg juddoo ci biir jël yàq ñi may rëbb moom laay ñibbi tey tout ça dara ci biir musique bi fëtu ko ci fëtu fili play nee ma ca dafa gaaw la ca mel xaalis ne mu naan ma laalal man ene bi doori koy doori nga ko ma si dara bàyyi doo doori nag saa xeeru ne ñaara may taal yàlla may diire ndam na jaaw taka téere takal ma may daal yow di soo sa ñun xam na ñaara nga jàll ene bi dundal dundal ene bi dundal dundal ene bi dundal ene dundal dundal lii lañ koy defee gañe wala gañe machine bi ma sama mari ñoo ngi ci rest in peace duma rappeur ñoom ñëpp dañoo torox meni torox teg ci soxor tamit nangul gëmal yàlla nangul ndogal ah yàlla tàcc moo ma fecc bu jox ma micro ma wéy ma liggéey ma bi ne ma chèque waa sama bopp bu may gën a fësal yor bi di balu fetal ragal yàlla ragal nelaw ragal yàlla ragal nelaw ma teewa nelaw ma nelaw ma teg demal ba si digg bi la jënd ne ko jàpp ko du dox ma am sama njëkk candidat bu nekk président ko ne woon may ko bi yëmu mara bëgg buru sama biiru tund ma gënal kunu fan moo di dooma fooli ne ba foofu bu rafet moo gën a ñaaw bi leer na bu ñaaw fale fale jafe may këp dere sama seen aroga ñu ma ko may sama jama honorable sol so sama bële mu kale waxoon naa ko sama maman président laa bëgg door ñoom ñëwul papa sama gouvernement maamu ko ragal liggéey ñëwee dégg ñoom ñoo ñu ëmb si la ennemi dundal dundal ennemi dundal dundal ennemi dundal dundal ennemi dundal dundal ennemi dundal dundal
beaucoup. dina leen jox ay information bu yàgg dara. nuyu gars yi si gars bi nuyu gars yi si gars bi. yes. The two keys, I'm a